fii ci bayit yi kon dafa mel ni mooy tàmbali jeextal xasida gi ndax fi mu ko tàmbale woon fi dellusiwaat mooy di jooy ak metti lu ñàkk gi mu ñàkk sang yooyu nga xam ne ñoo wujji seen borom te ñooy ñi nga xam ne ñoo tegoon seen tànk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fii jëfandikoo na fi baatu tariqa ñaari yoon tariqatuhum tariqatul Mustafa mu mel ni baatu tariqatu foofu bu dee tariqatuhum yooyu mu ci jublu seenu yoon muy tariqatul muridin kon tasawuf lay tekki foofu tariqatul Mustafa moom sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay tekki kon baatu tariqatu su ko seen bi tuddee ci ay mbindam di ci gën a bari dana mu jublu ci tasawuf tuddee ko tariqatul muridin maa mu jublu ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni tariqatul Mustafa wala mu jublu ci diine ci boppam rek l'islam mel ni xusna bi kawnil Mustafa xayra rusul tariqatan naasixatan kulla subul doon gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon gën ji yonent moo tax ñu am ñun diine ji nga xam ne mooy diine ji nga xam ne moo folli mboolem diine ya ko jiitu woon wala boog sharia bi nga xam ne moo folli mboolem sharia yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon wante tariqat fu mu ko waxee jublu ci la nit ñi miinoon mooy wërd wa ami sart boo xam ne ku ca tënku ñu ne yaa ngi ci tariqa bi seetluwuma fu sëriñ bi tuddee baatu tariqa te jublu ci loolu. salla alayhi bi tasmaa taslimi baa'ithuhu azka salaatin biha nuqfal xururaati mais salla yàlla na dooli xéewal alayhi ci moom maa taslimi ànd ak musal ko baa'ithuhu aji yónneem yàlla azka salaatin gën jaa selli xéewal biha ci moom nuqfa def nañu fegal al xururaati ay wor. waaw kon day ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teraanga yàlla dolli ko teraanga ak jàmm te taas ko ci barkeb ñaan googu ba mu mucc ci ay woru kon wane ne foofu dégg na ci ne woru kon lu mat a muslu la lu bon la loo xam ne képp ku sóobu ci yoon yàlla war ngaa ñaan yàlla musal la ci. salla alayhi maa taslimi xaaliquhu bil aali wa sahbi man xaazul atiyaati salla yàlla na dool xéewal alayhi ci moom maa taslimi ànd ak musal ga xaaliquhu aji bindam bil aali ànd ak ñoñam wa sahbi ak saxaaba ya man ña nga xam ne xaazu laq nañ al atiyaati mayya. waaw ba tey foofu da koy ñaanal teraanga ak xéewal ak jàmm te boole ci ay bokkam yëggam ak ay àndandoom mu tàgg leen nag ñoom ne ñooy ñi nga xam ne ñoo amoon ñoom la yàlla mayoon ay mayam loolu ak xemmem loo ngi ci ñu xemmem loo ñi koy dégg ci ñu roy ci ñoom ndax ñu am ñoom itam ay may. salla alayhi maa taslimi malikuhu azka salatin biha naxwil futuhaati salla yàlla doolu xéewal alayhi ci moom maa taslimi ànd ak musal ga malikuhu aji moomam ki nga xam ne moo ko moom azka salatin gën jaa selli xéewal biha xéewal yoo xam ne ca moom nax wi la ñuy làqe futuhaati al futuhaati ubbeeku ya. waaw ba tey foofu it ba tey mi ngi ko ñaanalaat teraanga yàlla dolli ko teraanga ak jàmm te taas ko ci barkeem ñaan googu ba mu am ci ak ubbiku futuhaat mooy ay ubbiku fat ko ñoom li ci jublu mooy nit ki yàlla xamal ko lu mu xamul woon wan ko lu mu gisul woon yóbbu ko fu mu àggul woon kon fii dafay mel ni li mu koy wax lii muy ñaan am na lu ko ci yàlla may ndax su fekkente ne boobu àgg na ci daraja yi gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte am na kiiraay bi dox digganteem ak moom waaye ma ngay ñaan yàlla may ko fatxu bu gën a mag fatxu boobu. salla alayhi maa taslimi raziquhu bil ali wa sahbi man daanu bi taat salla yàlla na doole xéewal alayhi ci moom maa taslimi ànd ak musal ga raziquhu aji wërsëgal ko ki nga xam ne mooy yàlla mi koy wërsëgal bil ali ànd ak ñoñam wa sahbi ak i sahabaam man ña nga xam ne daanu ñi ngi diinewoo bi taati ci topp. waaw ba tey mu ngi di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàmm ak xéewal ak teraanga di ca boole ay saxaabaam ak ay bokkam yu gëm ñoom ñi nga xam ne nee na topp yàlla rek lañ fa nekke woon kooku ñu ñuy xamal ne ku leen bëgg a roy kon na nga sax ci topp yàlla. salla alayhi maa taslimi mukrimuhu azka salatin biha naxwil karamati salla yàlla doolu xéewal alayhi ci moom maa taslimi ànd ak musal ga mukrimuhu ki nga xam ne moo ko teral azka salatin gën jaa selli xéewal biha ki moom naxwi la ñuy làqe ay karamati karama ya. waaw ba tey mi ngi wéy di ñaan yàlla dolli teraanga ak jàmm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya ak ñooñam ñaan googu mu ñaan yàlla taas ko ci barkeb ñaan ji moom it ba mu am ci ay karamaat ay xar baax
ñoom lañu tudd dëgg-dëgg xar baax bokkut ak li ko ñu bari tudde ndax ñoom nee nañ karaama bi gën a màgg mooy nit ki am kamaalul istiqaama maanaam sax ci jub zahir ak baatin bañu jàdd benn yoon. teg ci ne salla alayhi bi taslimin musawwiduhu bil ali wa sahbi man naalul inayaati salla yàlla na doole xewal alayhi ci moom bi taslimin ànd ak musal musawwiduhu ki ko defub sang mu yàlla bil ali ànd ak ñoñam wa sahbi ak ci saxaabaam man ña nga xam ne naaloo am nañ al inayaati jag lay suñu borom. ba tey mi ngi wéy di ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàmm xéewal ak teraanga ak jàmm di ca boole saxaaba ya ak bokk ya gëm ñoom ñi nga xam ne ñoom la yàlla faale ñoom la yàlla jagleel may ay jagleel ni ñu ko waxee. al inaayatu mooy sonne lañ koy wax ci wolof sonne mooy ku yàlla faale daal ku yàlla faale may maanaam bëggal ku yàlla bëggal lu baax ku yàlla nammal aw yiw ku yàlla namm ci ma aw yiw di ko teg ci yoon way tax mu jot ci yiw wa di ko tàggatal lépp lu ko nar a gàllankoor di ko yombalal itam lépp lu koy àggale ca yiw wa nga xam ne moom la ko yàlla nammal. moo ne kon saxaaba yi daraja yu kay yooyu ñu am ba nekk ay àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nekk ñu ñëpp war a roy ñooñee loolu ñu am yàlla moo leen ko may mooy yàllaale ko moo namoon ci aw yiw moo taxoon dañ jógee mu teg leen ci yoon wooye kon am na ci gaay yàlla yi ñoo xam ne loolu lañ am inaayat lañ am moo tax bañ jógee rek fasaa suñu aw ci yoon woo tax ñu àgg ca leen yàlla fàggu. salla alayhi bi taslimin musharrifuhu azka salatin biha naxwil kusufaat salla yàlla na doolu xewal alayhi moom bi taslimin ak ànd ak musal musharrifuhu ki ko teddal azka salatin gën jaa selli xewal goo xam ne biha ci moom naxwi la ñuy làqe al kusufaati wuññiya. waaw ba tey mi ngi jaar fa mu jaaroon ba tey di ñaan yàlla dolli teraanga ak jàmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tataas ko ci barkeb ñaan googu ba boolem ni ko lënt tam bëgg koo xam lépp yàlla wan ko ko ci anam ga mu gën a kawee gën naa leere. salla wa sallama man fil jahri qaddamahu alayhi bil ali taadaadal xaliqaati salla yàlla na dolli xéewal wa sallamoo te mu dolli ko mucc man ki nga xam ne qaddamahu jiital na ko fil jahri ci lu bir alayhi ci moom bil ali ànd ak ñoñam taadaadal xaliqaati kem limub mindeefi. waaw day ñaan yàlla may ko teraanga ak jàmm moom mi nga xam ne moo jiital yonent bi teg ko ci kanam ñëpp muy sangub ñëpp te muy loo xam ne lu fes lu bir la loo xam ne kenn du ko werante ku am basir doo werante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen ji mindeef ñu ñaan nag ñaan googu bu ko yàlla y nangu mu baril ko ba mu toll ni limub mindeef yi waaw nangu ko yoon yoo xam ne tolloog limub mindeef yi salla alayhi maa taslimi rafiuhu azka salatin biha naxwi irtifaati salla yàlla doolu xéewal alayhi ci moom maa taslimi ànd ak musal rafiuhu aji yëkkateem yàlla mi ko yëkkati azka salatin gën jaa selli xéewal biha ci xéewal goo xam ne naxwi lañ danañu làq irtifaati ay yëkkatiku. waaw ba tey mi ngi ñaan rek yàlla dolli teraanga ak jàmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla mi nga xam moo yëkkati yonent bi jox ko daraja yi ñu ko jox mi ngi ñaan nag ci barket ñaan boobu yàlla taas ko ci ba ñaan gi ba moom it ay darajaam yëkkatikoo ci ay darajaam yëkkatiko ahin ala faqdi saadaati allazina madaw bima madaw min zaxiratin ajibaati kon ahin maa ngi jooy ba tey ala faqdi saadaati ci ñàkk sama sang yooyu nga allazina ña nga xam ne madaw wéy nañ dem nañ bima madaw ànd ak la ñu yóbbaale min zaxiratin ci ndaxañteef ajibaati yu yéeme ba tey ñu del siwaat di jooy sang yooyu nga xam ne ñoo wujji seen borom te am ay may yu rëy rëy yoo xam ne raw na xel gis nga bi ma madaw ma moomu day wane day rëyal tafxim day rëyal may yi nga xam ne day wane ne ay may yu rëy rëy lañ am yu yéeme yoo xam ne suñu borom denc moo leen ko dencal kon fañ jëm du fu ñu ragal waaye fu ñu sawar la ndax fale seenu denc nekk loolu ñu ngi xemmem lu kon ci roy seenu yoon ndax nit ki mën a am ay may. على المقدم في الدارين قدوتهم صلاة راض دعاهم للملاقات على المقدم يلا نك تكون جيتل في الدارين ci ñaari kër yi muy àdduna ak àllaaxira qudwatihim kay seen royukaay
salaatu raadin xéewaluk aji gërëme daahum koo xam ne woona leen lil mulaqaati jëm ci ak daje. waaw mu kon muy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy ngën ji mbindeef moom la yàlla jiital ci àdduna jiital ko ci àllaaxira kon mooy ngën ji mbindeef àdduna di ngën ji mbindeef àllaaxira muy yàlla mi nga xam ne nag moom mooy gërëm ku jaar ci aw yoonam sàkku ngërëmam moo koy gërëm yàlla moom muy di gërëmee nag moom moo gërëm gaa yu baax yooyu ba wàcc leen ab liggéey woo leen nag bëgg a taseel ñoom ngir taral leen loolu tagg bu rëy rëy ngi ci ak xemmam loo bu rëy rëy ci nit ki ngir mu roy leen wane na it ne it foofu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ daan roy ñoom te it yonent bi moo ne ci kanam képp kuy roy moom mooy roykaay bi gën a kawe kon wane ne moom lay roy ñoom ñoo it moom la ñuy roy kon mooy ki mata roy daal ndax walakum fi rasulillahi uswatun hasana ala alxabib ibni abdillahi sayidina salaatu kaafin kafaahum kulla gummaati mu alal xabibi yàlla nekk ca soppe ba ibna abdillahi kay doomi abdillahi sayidina ki nga xam ne mooy suñu sang salaatu kaafin xéewaluk aji fej kafaahum koo xam ne fegal na leen kulla gummaati njàqte yépp. waaw foofu muy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xéewal tudde ko nag ñaari tur mooy ne ab soppeem la ab sangam la moom la sopp lool cofeel boo xam ne moo ëpp ci moom moo fees xolam ba soppatul keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala kon moom mooy soppeem te fi ci jamono ji mu doon wayee xasida gi loola lu fes ci moom la ndax dem na ba àgg ci gis jëmmam ba noppi am lu dox diggante moom tam bëgg ca àgg kon cofeel gi sañ na fes na waaye sangam la it maanaam mooy kilifaam ci jooju jamono ndax diggante booba fekk na ñi nekkoon ci kanamam ñëpp ci ñu tudde ay sëriñ bàyyi na leen ba jàpp ci moom def ko muy wasilaam kon foofu moom sangam la mooy sangam maanaam mooy kilifaam ñu ñaan nag yàlla dolli ko xéwal ak teraanga moom mi nga xam ne gaa yu baax yooyu ñuy tagg moo leen yàlla leen musal ci mboolem njàqare yi ndax ñoom seen dund jeex na te ci ngërëmul yàlla la jeex wujj nañ seen borom kon ñoom dootuñu laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun dootuñ tiit dootuñ jàq على المشفع يوم الحشر في الكرماء صلاة شاف شفاهم من دسيسات على المشفع يالنا نك كاني رملو يوم الحشر بسو بانغبا في الكرماء كي واي باخي صلاة شاف خيولك اجي سافرة شفاهم كو خامني سافرة لين من دسيسات في واي رور مانام ñuy dugg ci ab xol waaw fii dafay ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane ne mooy kii yàlla ramloo bu ëllëgee mooy ramm ñu baax ni war a ram ne ëllëg yawmal qiyaam moom moo leen di ram loolu wane ne loolu dara ji kawe kawe la ñu ngi junju bu yawmal qiyaam ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee nettali ci xadis bu bis ba taxawee ba ñëpp taxaw di xaar àtteeb suñu borom ba sonn su boobaa dañuy dem ci yonent yi di leen ñaan ñu ràmm nit ñi ndax yàlla àtte leen kuñ dem rek kooka ne moom boppam la tal yable ca kacares ba ñoom ñëpp ñu mujj jooyal seen baat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su waxee bu ñëwee bu ñu ko waxee moom mooy jóg laaj ndigal suñu borom jox may ko ndigal mu daal di ràmm moo loolu ñuy wax ash-shafaatul kubra mooy ràmm gu mag gi ràmm googu bu amee ba noppi nag keneen kuy ràmmati su boobaa mooy day soog ràmm kon moom mooy kii ramm way ramm yi kon loolu day tagg na ci yonent bi kon tagg yu kawe waaye taggaat na itam gaa yu baax yi ci ne yàlla saafal nga leen ci mbooleem raggi xol yi nga xam dafay nëbb kon mooy dañoo jihaar ak seen bakkan ba nemmi ko ba benn xeetu jàngoroy xol la benn gàkk nekkatul ci seen xol ñu nekk ñu sell yàllaay goo xam ne amul fu mu yem kon tagg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wëlbati ko taggaat gaa yu baax yi على الذي فضله لا ينتهي أبدا صلاة هاد هداهم لاستقامات من على الذي يلا نك ca ka nga xam ne fadluhu ngëneelam la yantahi du jeex du daytalu abadan faw salaatu haadin xéewaluk aji gindee hadaahum koo xam ne moo leen gindi listiqaamaati ñu jëm ci jub ya yoon yu jub ya
waaw foofu itam ba tey mi ngi ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi di ko tagg wane ne moom ngëneelam daal amul fu mu yem ngëneelam daj na kapp ndax borom ngëneel yëpp seeni ngëneel ñu ko amee ci ngëneelam foofu loolu tagg wu rëy la mu daal di koy ñaanal yàlla xéwalu yàlla mi nga xam ne moom moo jubal gaa yu baax yooyu ba teg leen ci yoonu jub waaw siraatal mustaqim ba mbir mu nekk rek ñu def ci mbir mu nekk rek dañ cay jaar yoon wa gën a jub istiqaamaat da ko jamoo nga xam ne kon seenu jub dafa matale ci anam yëpp waaw taxaay bu mën taxaw rek ak jub lañ fay wane ala almukarrami xayril xalqi kullihim salaatu mu'nin jazaahum xayraati ala almukarrami yàlla nekk ci kuñ teral ka xayril xalqi ki gën ci mbindeef yi kullihim ñoom ñëpp salaatu mu'nin xéewaluk aji doylu looja jox ca nga xam ne jazaahum fay na leen xayraati ngën ji ay yiw ba tey ñu ngi def nam defoon di ñaanaat yàlla xéewal di ko ñaanal ki nga xam ne moom la yàlla teral yëkkati darajaam muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaan ci yàlla mi nga xam ne moo fay gaa yu baax yooyu ngën ji fay nga xam ne mboolem yiw ji ñu sàkk yëpp fay na leen la ca gën loolu ñu ngi wane ni dañu ñuy tàgg ñu kayo daraja lañu te ñu mataroy lañu alayhi abqa salaatin bissalaami maan fi alihi lgurri turran kulla awqaati alayhi yàlla nekk ci moom abqa salaatin gën jaa yàggi xéewal bissalaami ànd ak mucc maan mboole seen fi alihi ànd ak ci ay ñoñom algurri ña di ay sang turran mboole seen kulla awqaati saa su nekk ba tey kon mi ngi ko ñaanal yàlla xéewal ak jàmm ju sax ba faw di ca boole itam mbokkam yi nga xam ne ay sang lañ ndax borom jikko yi tedd lañ te ñu gën lañ mu leen ñaanal ñoom te ñu bokk ci ñaan kooku ba faw ala alsahabati wassaadaati kullihimu ridwanu rabbil aradi wassamawati ala alsahabati yàlla na nekk ca saxaaba ya wassaadaati ak sang ya kullihim ñoom ñëpp ridwanu rabbil aradi ngërëmul borom suuf yi wassamawati ak asamaan yi waaw mu tëjee xasida bi ci ñaanal saxaaba yi ñaanal sang yi gaa yu baax yi nga xam ne ñooy magi tasawuf yi te mooy ñu ngi tagg ñoom ñëpp mu ngi leen di ñaanal ngërëmul yàlla mi nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf te loolu mooy liñ fi nekk sàkku ngërëm loolu lañ fi nekke woon nga gis ne fii li ñuy santaane ci kuy wax ci waxkat ci mu rafetal ay waxam ci ab tàmbaleem ak mujjam feeñ na ci xasida bi ndax boo xoolee baat yi mu tàmbalee woon moom la daaneel maanaam day wu jëkkoo fam daanoo rek ci la bu mujj daanoo loolu day wane maanaam man gu mën a way ak kawe gu kawe daraja ci wàllu googu bu ñu xoolee mujj xasida bi daf cee fesal lool teg gum teg bëtam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci saxaaba yi ak ci gaa yu baax yi nga xam ñoom ñëpp lay tuddandoo bay wu ci nekk rek dana ca tudd yonent bi tudd ca saxaaba yi tudd ci gaa yu baax yi mu wane ne kon moom dafa teg bëtam ci gaa yu baax yooyu nga xam ne seen bët ñu nga tegoon ci saxaaba yi tegoon seen bët ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku day wane wér ne yoon yi mu jaar rek mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom it li mu bëgg mooy la saxaaba ya amoon gaa yu baax ya amoon ko buñ xoolee lim daaneel yëpp ay salaatu la ay ñaan la yu muy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci biir ñaan yooyu da ciy dugal ay njàngale yu am solo bokk na ci njàngale yooyu yàlla mi muy ñaan di ko tudd ko ci turam wu mag wax waaye ci ay melom la koy tudd yàlla mi def nangam léeg-léeg mu ne yàlla mi ko bind di wax yonent bi ne yàlla mi ko bind wala mi ko moom wala mi ko wërsëgal wala mi ko defu sang wala mi ko yëkkati wala mi ko teral ñu mel noonu lay wax nga gis ne kon day gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ñuy tàgg te sopp ko li mel népp yàlla moo ko melal kon boog nay dellu ci yàlla moom mu ñaan ko moom it mu yëkkati darajaam mu yëkkati daraja
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. boo xoolee it li ci gën a bari daaneel yi ñu ngi koy daaneele ay ñaan yu muy ñaan ay mbir yu kawe yu mu bëgg ci diggante ak boromam, ñu ko ay futuxaat wala ay karamaat wala ay irtifaaat wala ay demee nga xam ne foofu day wane it kawe bu yitteem kawe ci jooju jamono feeñ bu feeñ ci xasida bi ak it di wane yoon wi muy jaar ñoo ci jaaroon la leen yàlla may moom it ñu koy wane ci biir mujj ñu wax ñi am nañ faaso bi jannaati ak am nañu ay zaxiraatin ajibaati ak mucc nañ ci ay njàqare ak yu demee noonu muy yoo xam ne boo ko seetloo rafetaay bi maanaam yéen dem na dayo kon day mel ne Sëriñ Aafiya foofu la xasida gi di xoqal bukaa u jeexe nga xam ne leeral nga lu bare bari ci li nga xam ne làmboo na ko, waaye bala ñoo jeexal xëy na suñ ñëwaatee bëgg nga tënkaatal ñu ko, noo koy tënkaate? waaw bu ñu seetee xasida gi ni ko sëriñ bi taalifee dafa yéeme lool nga xam ne dafay mel ni jàng la ci biir ay xasidaam. téere yi nga xam ne moom lay taalif yëpp di ci wane di ci jàngale tasawuf gisuñu ci téere bu mel ni moom ci ni mu gàttale tasawuf ak ni mu ko leerale. ndax dafa mel ni ci njalbeen bi ginnaaw bu mu xamlee ne gaa yu baax yooyu nga xam ne ñoo sóobu woon ngërum tasawuf ba am seen ngërëmul boroom ba wujji ko, ñoom lay tagg di leen jooy tey roy ci ñoom. dafa tënk tasawuf ci anam gu gàtt ndax dafa njëkk a wane arkaanu tasawuf mu njëkk a jàngale arkaanu tasawuf te moom ñeent la, muy xiif, noppi, bañ a nelaw guddi ak wéet, saxoo tudd yàlla. noppi gi moom la taxawaay saxoo tudd yàlla. ñoom noppi lañ daan waxaay fii dafa mel ni moom saxoo tudd yàlla lay gën a nutal donte indiwaale ne baatu noppi bi tam. kon indi na arkaanu tasawuf. bi mu noppee mu indi usul yi maanaam maqaam ñuy tuddee maqaamaatul yaqin indi na ko ci biir xasida bi moom la ci fekk ginnaaw bi xam indi arkaan yi indi na maqaamaatul yaqin mooy li di tàmbalee ci min tawbatin xuddimat ba fa mu jeexee. daal di wane melaw murid bi nga xam dafa sóobu murid bi sóobu ñu war a mel mu wax ko wane sarti melokaani murid bi sóobu ba mel ni murid bi sóobu ba àgg ci boroomam mu wane nag léegi melokaanu sëriñ bi àgg ci yàlla tey mën a àggale tey texeel doomu adama di ko xet li àdduna ak àllaxira kooku itam ni mu war a mel loolu la ci teg. ba loola leeree mu daal di ci teg nag ne ñi may tagg nag di wax seeni melokat seen tànk ñu ngi ko tegoon ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te teg bu ñu tegoon seen tànk ci sunna yonent bi tax na ñu yar jikko yonent ba sallallahu alayhi wa sallam daal di tudd ay jikko yu baree bari ñu meloon yoo xam ne yëpp day dëggal ni ñoom teg gi ñu tegoon seen tànk ci jikko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na ñu yore ay meloom, tax na itam ñu am ci ay xéewal ci may loo xam ne ëpp na xel. moo tax ci mujj mu boole leen ñoom mu boole di di ñaanal yonent bi ak saxaaba yi ak gaa yu baax yooyu ak boole di leen tagg ñoom ñëpp ngir wane ne mbooloo moom mel ne loolu dafa mel ne bu ñu bëggee tànk man wax ne noonu la ko indee ci gàttal. jërëjëf xëy na bala ñëw tëj rek benn laaj mooy xëy na pour dolli leeral, xam nga tudd na fi ponki tasawuf bu mel ne ponk yooyu mooy fiñ tegoon ci liñ daan yare daan ci defar nit daara nit ki bam amuk wilaaya loola it sëñ bi jaar na ca dem ci boroomam lu sori ba yàlla ubbil ko àggale ko foo xam ne yàlla rek a ko xam waaye mel na ne buñ seetloo ci ay mbindam xëy na waxto di junjoon nañ ko ci biir xasida bi muy moom bindi boppam ak ñim doon yare ak ñim yéegee ak ñim defaree, ndax ci ñeent yooyu rek la sukkandiku woon wala moom gën naa yaatal dolli na ci lii mu fi fekkoon beneen méthode bu gën a yaatu wala soppi na ci wala dolli na ci wala noo mën a apprécier dëgg-dëgg yarub sëriñ bi ak ponk yi tasawuf yi mu tudd fii.
waaw xam nga bu dee ponk tasawuf yi nga xam ñeent la loolu moom mooy jihaadu nafs rek lay tekki. jihaadu nafs nag mooy yar bakkan lenn la ci biir yëf yu bari yoo xam ne sëriñ bi daana ko jëfandikoo ci bi muy defar nit. man bi ma defee samay gëstu ci li nga xam ne moom la sëriñ bi bind seetantal ci li nga xam ne moom la jàng ci ay jaar-jaaram ak jaar-jaar yi ni mu doon jaar-jaaram ci ni mu doon dunde ak ni mu doon yare ni mu doon yar day mel ni mën nga cee génne benn manhaj benn yarin boo xam ne moom la taxoo woon moom la jëloon yarin boobu day mel ni bu ma ko dee seet day mel ni ci juróom-benn yëf lay tege maanaam ki muy yar daal dana ko fàggul juróom-benn yëf yoo xam ne dañuy daje bi ci njëkk mooy jàng xam-xam ki muy yar moom dana ko jàngal jàng lu mu yittewoo lool la moom amul benn téere bu mu taali ba mu jeex te waxu ci mbirum ci waxu ci ngëneelu xam-xam ba ci xasida gi gis nga ko tagg na leen gaa yu baax tagg na leen ci xam-xam al ilmu simatuhum wal xilmu daydanuhum duna daa yo inkaar al maqamat ak kullun min qawmi cheikhun aalimu waaw kon jàngale bokk na ci lim daay jëfandikoo ci yar waaye jaamu yàlla it daana ci yar ñi nga xam ne ñoom la daana tàggat ñi mu daan yar itam ci jaamu yàlla waaw jaamu yàlla kon mooy ñaareelu mbir yi nga xam ne daana ci yar ay taalibeem di leen julliloo di leen woorloo di leen joxeloo asaka waaye di leen saxooloo tudd yàlla ak bañ a neenal seen waxtu nga xam ne saa su nekk dañuy kër-këri ci loo xam ne lu leen di jariñ la kon jàng moo jiitu jaamu yàlla topp ci la ca toppaat mooy fatmu nafsi wala jihaadu nafsi tarbiyatu nafsi mooy daana tàggat seeni bakkan ba génn ca ñaawteef yépp def ca ngëneel yépp loolu nag ci biir tàggat bakkan boobu ci la daan jëfandikoo ñeent yi ñoo xam ne mooy arkaanu tasawuf te tàggat bakkan boobu lenn la ci biir moom cosaan yi mu tërale yoonu yi mu yeesale yoon wi kon ñetteel bi mooy tarbiyatu nafs wa tazkiyatu nafs te ci la moom ñu ko sukkandikoo ci ñeent yi ñu daan tàggat seen bakkan da leen daan yóbbu ci barab bu wéet dégg nga di leen xiifal di leen ñàkk a nelaw loo di leen dundalal seen waxtu ba duñ jege luy ay neen luy neen kon nga xam sump boobu moom da ko yaatal yemu ci noppi waaye bàyyi tarku malayaan rek lay doon duñ wax lu du noonu duñ ko def kon loolu mu ngi dugg ci baatu fatmu nafs muy tazkiyatu nafs muy ñetteel bi ñeenteel bi mooy liggéey daana leen tàggat ci liggéey ñoom nga xam ne ñoom la daan yar ndax liggéey boobu dafa jumtukaay bokk na ci jumtukaay yi mu doon jëfandikoo ci yar nit ñi ñu doon yar ndax dana leen ci jàngal sukkandiku ci seen bopp dana leen ci dindil ak rëy liggéey dana xam ne moom nit képp la ku wax moom ñëpp yam daa war a sonn ngir jariñu dana wan ne dana dindil ci ñoom ak tayal ak yu baree bari yoo xam ne ay ngëneel la yu ne ci biir liggéey kon liggéey da bokk na ci yëf yi naan jëfandikoo ci biir tarbiya boobu waaye bokkoon na ci itam wutal leen environnement bu baax muy bii a saaliha nga xam ne day am barab boo xam ne nii dara lu yàq du fa ne mbooloo nekk moo xam ne ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg waaw nga xam ne kon nit ki barab bi mu nekk ak mbooloo mi jaxasool ñëpp ñu tànneef lay doon loolu bokk na ci mu daan yare waaye bokk na ci mu daan yare dana wutal nit ki royukaay mooy qudwa xasana waaw kon mu nga wax ne qudwatun xasana biatun saaliha ilm ibada tarbiyatu nafs ak amal waaw man daal bu ma doon tënk kii sëriñ bi maanaam manhajam ci tarbiya dama naan ci juróom-benn yëf yi la ko tegoon. jërëjëf loolu leer na lool kon ne ponk yooyu mu doon wax moom bi mu ñëwee da koo dugal ci biir manhajam waaye manhajam moo gën a yaatu loolu méthodam moo gën a yaatu kon dafa dugg ci buntu tazkiyatu nafs waaye danañ faral di am yeneen yu muy faral di tudd xëy na yoo xam ne foo koy situé foo koy placé masalan tudd na bi muy wax
ni ñi jariñoo ci gaa yu baax yooyu waxoon ne tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati xidma ñëw na fii kon xëy na ci biir juróom yi waaye hadiya dugul fii ndax ñoom ñoo bokk daraja fii wala kon xëy na bokkul kon bokkul ci usul yi foo koy dugal kon waaw léegi boo xoolee xidma bi mu tudd ci bayt yi bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat boo ko xoolee foofu moom mi ngi dugg ci biir aadabul murid maa cheikhihi teggin yi taalibe bi war a melawoo ci digganteem ak sëriñam ci la xidma boobu dugg nga gis ne kon loolu maanaam boo ko xoolee maanaam du nekkul foofu nekku fi loo xam ne ci bay bi nekku fi loo xam ne lu asasi la nekku fi lu fondamental maanaam li fondamental foofu mooy nit ki taalibe bi sëriñ bi taalibe bi nga xam dafa ànd ak sëriñ bi sëriñ bi xam mooy xudwa xasan mooy murabbi mooy xudwa xasana bi kon kooku kii la moom aslu la moom ci manhaj bi bu defee ne kon discipline bi war ci diggante taalibe bi jamono yi mu ànd ak sëriñ bi ci la xidma boobu bokk waaw dégg nga kon foofu bu fekkee ci bay bi lañ xool xidma foofu lay dugg wante xidma dafa amaat beneen mafhum bu gën a yaatu boobu man damay teqale diggante manhaju usulu manhaj bi ci boppam usulu manhaj ak usulul muridiya dama jàpp ne usul muridiya moom juróom la yoo xam ne ñett yi ci la ko sëriñ bi fekkoon ñaar yi moom la ko ci dolli masalan buñ ne principe yi yoonu murid waaye ay piliers mën ngaa wax ne mooy xam-xam jaamu yàlla yar ak i teggin ak jikko yu rafet liggéey ak liggéeyal yàlla mooy xidma liggéeyal yàlla nag moo gën a yaatu liggéeyal yàlla li muy tekki mooy nit ki jaayanteeg boroomam ne alalam ak bakkanam ak dundam lépp jox na ko yàlla xam yàlla la fi nekkal bokk ci inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna su ko defee kon foofu loolu xam nga la saxaaba ya doon def loolu bokkut ak li gaa yu baax yi bokkut ak li ñu mënoon rek ci tasawuf li ñu ci mënoon mooy defar nit ki ba mu nekk ku sell ku baax ku mën a taxe waaye Sëriñ Tuubaa teg gi mu teg bëtam ci saxaaba ya ak dundal gu bi dundal sunna dafa tax mu delloo siwaat na saxaaba ya doon def nga xam nit day jaayanteeg yàlla ak dundal gépp mu jaay ko yàlla bañ a bëgg dara fii ci àdduna léppam mu di ci sàkku ngërëmul yàlla léegi loola moom da ko lu mu kii la lu mu indi la lu bees lu mu ci dugal la daal loo xam ne ni mu feesee ci aw doxinam ak mbooloo mi àndal feesee wutoon noonu ci ñu ko jiitu woon dëgg la kenn ñoom ñëpp ginnaaw ëllëg leen taxoon a jóg texe lañ bëggoon ak daraja yu kawe ak ngërëmul yàlla ak yu demee noonu tax na seen dund gépp dañ ko daan jox yàlla ci di ko jaamu nii waaye nag ci façon bii nga xam ne noonu la ko sëriñ bi doon defee ak taalibe yi nga xam ne nit fu mu toll mu ngi yëngut ci lu jëme kanam lislaam ci di joxe alalam ak joxe ñaqam ak joxe lépp loo xam lu mu am la loolu boo xoolee lu bees la loo xam ne da ko dundalaat mu mel bam dundaat li nga xam ne noonu la dunde woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ci toppaat mooy liggéey kon fii liggéey yàlla boobu moom ñu tuddee xidma foofu bu dee foofu xidma kon moo gën a yaatu mooy mafhum bi gën a yaatu foofu liggéey suñu daan ci waaye gën naa yaatu liggéey sëriñ bi waaw ndax sëriñ bi booy xool dafa am na yitte yoo xam ne yitte yu jëm ci moom la yitte boppam nañ ko defalal kër sàngam nañ ko defal doxal yitte sàngam nañ ko defal nangam loola ci jëmmam la jëm léegi soo ko defee loolu yaa ngi koy xidmaal yaa ngi koy liggéeyal moom ci boppam waaye nag doon gi mu doon jëwriñ ci lislaam di wuutu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg a dundal diine te loolu laaj na nit ñi joxe seen bakkan ak seen alal ak seen lépp loolee joxe googu ñu ko joxe beneen xidma la bu gën a yaatu waaw boo xam ne sëriñ bi am na ci cër ndax ginnaaw moo ko jiite lu ci waay def
moom mel na ni moom ko defal waaye nag jëmmi lislaam bi ci boppam la ñuy yëkkati di ko jëme kanam xam kon foofu baatu xidma foofu ñooy tolloo jihaad fi sabilillah waaw loolu kon lu bees la waaw tasawuf ak jihaad doon toon benn jihaad nafs lañ daa wax moom dafa indi jihaad nafs bu noppi indi nag jihaadul adu waaw mooy jihaad bi nga def jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku tam bonk la ci yoon bi ci toppaat nag mooy liggéey bu njëkk ci tasawuf li ñu fonkoon rek mooy nit ki ne dundal lu leew loolu ñu fonkoon lu leew loolu bu demee ci genn tefesu géej saa yu xëyee napp wenn jën lekk ko loolu doy na ko wala bu ko nit ki joxe addiya ji ko wóor na ko li leew na mu jëfandikoo ko baax na loolu lañ fonkoon amaa nag jàpp ne liggéey moom nit daf koo war a def ngir produire loo xam ne day ëpp ay soxlaam mën a jariñ doomu aadama yi réew mi mën a yokk koom-koomu réew mi mën a dundal diine ji loolu principe la bu bees bu suñu yokkaat moom itam ci tasawuf loolu daaw jàppewuñ ko woon daal lu kii lu fondamental noonu waaw nga xam ne kon booy xool xam-xam jaamu yàlla ak yar dañu waxee yar jikko yu rafet ci ay teggi nañ ci mooy al adab wal axlaq loolu fi la ko fekkoon waaye al amal wal xidma bil mafhum shamil leer na loolu jërëjëf kon day mel ne bu ñu xoolee sëñ bi lim fi fekkoon da cee dolli loo xam ne société bi mënu koo ñàkk dëgg la day mel ne tasawuf kon bu njëkk fardu la doon xool maanaam individu bi waaw individu waaye Sëñ Tuubaa dafa mel ne bi mu ñëwee moom dafa xoolaale mbooloo maanaam ab communauté dëgg la wala société nga xam ne li nga xam ne ab société mënu koo ñàkk Sëñ Tuubaa dugalaaleel na ko ci biir ab yaram nga xam ne léegi ak jaamu yàlla lay doon ba noppi di defaraale xeet wi loolu dëgg la ndax waaw mooy day mel ne moom damay gën a kii rek ci li nga doon wax ci diggante xidma boobu ak amal bi waaw kay waaw nga xam ne daanaka ab société mënu koo ñàkk waaw boo demee ñeneen ñi gëmul yàlla sax ñu ngi koy wut léegi am neneen ñu koy tuddee comme ay humanitaire rek yu demee noonu nga xam ne loo xam ne nit ki da koy def delluwut ci boppam waaye da koy def ngir xeet bi Sëñ Tuubaa rek ñëw def ko muy ak jaamu yàlla mu mel ne kon xëy na lii moo waral lenn ci bindkat yi di wax ne kon xëy na suñ déggoon sëriñ bi dëgg-dëgg danañ maanaam jafe-jafe yëpp yoo xam ne réew yi néew dool lu mel ne Afrique ñu ngi koy dund suñ jëloon yarub sëñ bi jëfandikoo ko wala ñu dégg ko mën nañ cee jaare ba génn ci jafe-jafe yooyu loolu moom amul benn werante damaa yaakaar ne sax li tey yoonu murit xalaat sëriñ bi di ko teeta saaroo ba na gën si mooy ñàkk buñ ko ñàkk dégg ñun ñoo ngi ci biiram di ko dund waaye dégguñu ko maanaam mënuñ ko ñu ngi koy dund nii di ci xëyee ko gont nii waaye bu ñu ko laajee duñ mën a wax mooy lan loo xamul loo mënta wax nag mënoo ko joxe loo xam ne mënoo ko leeral nit ki mënoo ko ca convaincre ba mu ñëw ci moo tax boo xoolee lim bii dugg ci yoon wi par rapport ak darajay sëñ bi ak màggaayam ak ab liggéeyam dafa jombaate loolu daal kon dafa des liggéey bu rëy boo xam ne wax dëgg yàlla ñun ñoo ko war a def ñun taalibe ñoo ko war a def te yaakaar naa bu ñu wax liggéey sëñ bi nag looloo ci ëpp solo nag waaw mooy mission bi nga xam ne moo ko taxoon a jóg message boobu ñu fexe ba mu jàll ba doomu aadama yëpp jariñu ci ndax moom li yàlla waxoon yonent bi wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin yërmande yàlla ju may jaam ne la yërmande jooju moom la doon moo tax ñëpp la yéene njariñ li mu indi léegi nag moom def na li mu war a def ñun ñoo ci des fekkonte ne nag ñun dégg nañ ko te dund ko ni ñu ko war a dundee jottali ko ni ñu ko war a jottalee waxuma la Afrique waaye àdduna sépp mën nañ cee xettali ko waaw defe naa nag li des mooy ni ñu jéem a xam ni ñuy def ba xam ko buñ ko xamee ni ñuy def ba man koo jottaliwaat ni ñuy def ba dund ko buñ ko dundee ni ñuy def ba jottali ko waaw xam ak dund ak jottali loolu mooy tax nit ñi mën cee jariñ kon daal day mel ne taxawaayu murid yi seen warteef ci loo xam ne dafay war a delluwaat ci liggéeyu sëriñ bi ñoom seen taxawaay bopp kon day mel ne lu junj nga ko mooy kon dañuy koo war a jéem a xam
kon li ko taxoon a jóg ak yaram bi mu doon yar ak fondement yi mu ko teg jéem koo dund buñ ko jéemee dund ba noppi jéem koo tasaare. waaw dëgg la waaw loolu jàpp naa ne mooy état bi noonu la war a demee waaw xam ngee war a jiitu dund gi topp ci jot léegi soog a ñëw kon jërëjëf Serigne Afia Niang ñu lay sant bu baax a baax ci leeral yi nga xam ne def nga ko ci xasida gi di Huqqal Bukaa'u nga xam ne leeral nga fa mu soqi ko fa mu tàmbalee ak it nag ginnaaw bi commentaire yi nga ci nga xam ne def nga ko ci nga xam ne laalaale nga li nga xam ne mooy yaru sëriñ bi la nga xam ne mooy fondement ya nga tudd ko te mooy xam-xam jaamu yàlla ak sellal bakkan maanaam laabal bakkan tarbiya ak liggéey ak nag li nga xam ne mooy barab bu baax maanaam environnement bu baax ak li nga xam ne mooy royukaay leeralaat nga li nga xam ne mooy teggiinu ak taalibe leeralaat it li nga xam ne nag mooy principe bu yoonu murid te nga tudd ko muy juróom yoo xam ne ñett yi moom sëriñ bi daf ko fee fekkoon gën koo dundal waaye dolli ci yeneen ñaar yoo xam ne moom ñu mag ña boole wuñ ko ci woon moom mu ñëw boole ko ci fësal ko ba tax kon mu gën a ràññiku ci yi mu fi fekkoon muy xam-xam ak jaamu yàlla ak i teggin waaye mu teg ci alxidma wala amal mooy liggéeyal yàlla ak liggéey bi nga xam ne mooy biñ xam kon ñu ngi sant bu baax a baax ci leeral yooyu di sant yàlla subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moo ñu kàttanal ba ñu àggale waxtaan wi tey jii di bisub gaawu di 20 ci weeru juillet ci 2005 tolloog fukki fan ak juróom benn ci weeru jumada saaniya 1426 ñu defe ko fii nag ci kër Serigne Touba ci New York allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallim ورفقة وهي إقوان دعوا إمام مع الوفاء في الأخوات شرط يكفي مريض مريض السخاوة شرط يكفي المريض مريض السخاوة